dagg naa lii yaakaar naa ne lii xanaa war ngeen ko xam de yéen ñii seetaan lii boo xoolee lu ëpp ci askan wi ñi ngi koy jëfandikoo tamxarit kon xam ngeen ne loolu nag erreur mënu ko weesu ak lii ni mu baree njariñ mbokk yi lii mooy lan lii la ñuy wax yomb gis nga mag ñi xekma bi leen yàlla mayeen maanaam lépp lu baax ci faj rek dañ koy utal aw tur woowee nag boo ko xoolee rek da ngay xam jubluwaay ba fa mu jëm yomb mooy yombal liy faj jàngoro yi mu am ci côté saayir waaye am ci côté baatin su ñëwee ci saayir si moom gàncax gi ñu koy wooye yomb bokk ci li nga xamante bi nawet lay am kon bu nawet bi amee ku ci nekk war nga cee jëfandikoo lu bari balaa nawet bay jeex ndax moom fu nawet bi jeexee rek moom mu yam fa moom kon nawet rek lañ ko mën a am kon comme amuñu kàttanu di ko mën a réserver bu nawet bi jàllee ñu mën koo am kon bu nawet bi amee mu am kenn ku nekk war nga cee denc lu bari ndax denc ko kat mooy yokk sa santé ci sa bopp kii li muy def ñu indi ci ay lim waaye nag duñ mën a indi lépp ndax li muy def lépp daa bari dafa bokk ci li ñuy wooyee fibre dafa am fibre matière de fibre da cee fees del magnésium calcium potassium zinc yooyu yëpp da cee fees dell toog ci moom lii nga xam ne ci àll bi nga ko fekk mu bokk ci gàncax goo xamante bi soo ko dee jëfandikoo day yombal cabinet day tax doo seere soo ko dee jëfandikoo day yombal sa cabinet day tax doo seere te boo xoolee doomu aadama tawat bu dee sosu booy xool ci seere lay tàmbalee biir bu wéree rek nit ki day wér biir bu wérut nit ki day wéradi boo demee ci Chinois yi dañuy wax ne feebaru dee mi ngi tàmbalee ci biir feebaru dee ci biir la nekk borom xam-xam yooyu nga xamante bi ñoom dañuy saytu doomu aadama nag suñu borom def ci moom juróom-ñeenti bën te yëpp ñi ngi nekk ci doomu aadama te juróom-ñeenti bën yooyu nag bu ci nekk ak liquide bu muy génne bokk ak sa morom la muy génne allahu akbar kon kooku foo xalaatee rek da nga xam ne sunu borom du kenn kii day tax yax day muus day tax yax day dëgër day dëgëral yax doon bu fekkee ne da nga am parental nga di ko jox boo xoolee ki koy jëfandikoo ak ki ko dul jëfandikoo duñ bokk màggaay buñ demee ba doon ay magit duñ bokk kàttan buñ demee ba màggat dem duñ bokk nuñ màggatee boobu leer na jigéen ji nga xamante bi dafa toll ci ak njàngu mu koy jëfandikoo dana ko dimbale ci wàllu am doom dana ko dimbale ci li nga xamante bi mooy wàllu yaramam dana ko dimbale ci li nga xamante ni mooy deram mooy peau bi mag mi nga xamante bi daa dem tamit ba lompañ bu ko dee jëfandikoo dana am kattan mag mi nga xam daa dem ba lompañ maanaam dem ba jeexal kii bu ko dee jëfandikoo day amaat dooley biir moom lii di yomb kii boo ko dee jëfandikoo baax na lool ci ki nga xamante dafa amee suukar ñu koy woowee jabet moom lii moom yomb dafay raxas deret ba mu set wicc moom yomb dana la dimbale ci li ñuy woowee graisse gu bari ci yaram graisse gu ëmb biir bi graisse gu ëmb xol bi bu mu ci mën a doon bii da la ciy dimbale yomb dina dimbale ci ay gët dina tax sa vision
booy sànni sa bët da ngay gis lu gudd sa gis day sori day leer soo ko dee jëfandikoo. yomb boo amee maanaam ay gëñ yi metti nga dagg ci yëy téye bëñ boobee la ca nekk yàlla na ci dimbale ci maanaam mettit ba ca nekk da koy lugg. yomb baax na ci li nga xamante moom la ñuy wooyee xeetu boli gi te ñu bari enzyme yomb leen jafe-jafe boobu am. yomb noonu la baaxee ci góom xam naa ñu bañ a yàkkamti lu ci dinaa leeral bu ñu koy jëfandikoo nees koy jëfandikoo waaye damay détaillé pour ñu xam lii mooy lan bu ko defee nit ñi daal di daw uti ko ndax nawet bi mi ngi ci cat li. yomb day faj góom rawatina góom bi nga xamante dañ ne dafa dëgër bopp surtout góom bi nga xamante góomu jabet lay doon mooy góom bi ci gën a dëgër bopp moom la ñu wooyee góomu jabet olof dinay wax ne góomu robaale waaye bu mu ci mën a doon góom bu mu ci mën a doon rek yomb da la ciy dimbale. yomb ba dafa bokk ci ki nga xamante ni yaram wi dafay tàng nga xam ni guddi gi day am chaleur bu méttee day gis nit ñi ñoo xamante bi maanaam seen yaram dafay ànd ak chaleur dafay tàng yomb day seral yaram dafay seral yaram. yomb baax na lool ci li nga xamante mooy feebaru hémorroïde ku koy jëfandikoo moom yomb da lay dimbale ci feebar bi nga xam ne moom la ñu wooyee feebaru hémorroïde. yomb baax na ci ki nga xamante ni bii maanaam yaram bi dafa amee ngat mooy yaram bu xasaw yomb baax na ci. yomb baax na ci ñi nga xamante bi dañoo amee li ñuy tuddee prostate te boo xoolee lu ëpp ci nit ñi ci góor ñi da leen di dal kon lii da cee baax moom prostate feebaru prostate. yomb dafa baax trop ci ki amee estomac jàpp ba ca ulcère mooy góomu biir yi rek yomb daf koy faj daf koy faj bépp góomu biir bu doomu aadama am su ko jëfandikoo da koy saafara moom li nga xam ne moom mooy yomb. yomb dafa baax ci xale bi nga xamante ni bii maanaam dafa xiiboon goo xamante bi dafa dem ba karaw gi di commencé soppiku mel ni kawarug lëg googu yomb mii bu ko xale dee lekk day sensé der bi sensé karaw gi gis nga xale yoo xamante da ngay gis ne seen karaw yi dafay melakaanoo comme kawarug lëg loolu xiiban gu metti moo koy def lii la ciy dimbale. yomb baax na lool ci tension moo xam tension bi yéeg ak bi wàcc bu mu ci mën a doon yomb baax na ci. yomb baax na ci góor gi nga xamante bi ay siditam du taxaw yomb baax na ci. yomb baax na ci ñi nga xamante ni dañoo amee ndigg luy metti ndigg li nga xamante ni moom mooy metti yomb baax na ci. am na yax bu ñuy wax yamarkij boo xoolee ñu ëpp ci askan wi problème boobu lañ am lii da gaaw ci saafara ko te lii day renforcer ak yokku nag bu feesal ci yax mooy waral ngay am kattan bu dee am mbër nga koo dóor ñaare du toog loolu yokk koy waral mooy yax bu fees dell ak yokk lii nag daf la ciy dimbale. kii da lay dimbale ci ñi nga xamante ni dañoo amee jafe-jafe bi nga xamante ni mooy xel muy teey kon baax na ci saan bari waa na ñoo xamante ni lem rek buñ ko naanan seen xel yi day tàmbalee teey lem kii nag da lay dimbale ci xel muy teey da lay dimbale ci aussi saan. ñi nga xamante ni tamit dañoo amee jafe-jafe am doom ñu gis ne dem nañ ci médecin ya waaye dañ na leen da ngeen di def fexe ba yokk seen man yu
ci wàllu walax njaan ci côté walax njaan kii daf la ciy dimbale kon tëj naa foofu ma leeral ana nes koy jëfandikoo donte li ci des nag bari na kii boo ko dee jëfandikoo nag am nañu koy xolli waaye jërul xolli ñun dañoo am jafe-jafe xolli der boo demee ci côté bi nga xamante ni mooy réewu Afrique ci côté Ghana suñ mbokk Ghana yooyu dañuy wax ne der mooy faj der ñëw ba ci bu ñu rend woon aw bëy dañ koy soodee waaye duñ ko fees buñ rendee xar noonu buñ rendee nag noonu waaye ñun gis nga ne tant que feesuñu rek duñ am jàmm kon moo ñëwaat ba ci gàncax gii kenn du ko xolli ndax boo ko xollee li ngay bàyyi ci ay vitamine moo ëpp junnee yoon li ngay lekk kon ñun problème mu boo xoolee suñu mbalit dafa riche ñun mbalit mi ñuy am mën nañ cee fajoo ñun des fois nga gis kuy faju saan lekk orange xolli orange bi sànni yi orange bi dem te bëgg faj ay saan yow li ngay xolli lu gaaw a ci rey saan mooy orange bi ngay xolli léegi nag su ñëwee ci kii ni nga koy utiliser mooy kon da nga koy baxal bu doon tey jii da nga ko doon togg ci lii boo ko xoojee ci 1 litre da nga koy baxal boo ko toggee du yàgg du mat 5 minutes 9 minutes minimum nga def ci as compas xorom toggaale ko bu ñoree nga teggi teg na le commencé lekk bi nag yaay xool num la juboo rek su la neexee nga lekk suba lekk ngoon bu la neexee nga lekk suba kese bu la neexee nga lekk ngoon kese lii ma tudd nag ci jàngoro yooyu yëpp boo ko dee jëfandikoo bu ko lekk juróom-ñaari fan rek daal di arrêté nit nag ñaare dafa tayyal faju da ngay topp waaye mënoo lekk benn fan li la wax yëpp nga bëgg koo faj ci benn fan mënul nekk kon soo ci bëggee faju da nga koy jël lu am ay fan fukki fan ak juróom ñaari fukki fan ak juróom lii jaxewut nee na xus ci jamono ji su ko defee nag ñi nga xam ne am nañu xaral ak def koy jus buñ ko defee jus buñ koy naan nañ koy naanee kaasu ataaya suba kaasu ataaya midi kaasu ataaya ngoon day lakk graisse day yombalal dem wanag da lay tuurloo ndox day raxas li nga xamante bi mooy suukar kon képp koo njëkk a génne jus rek xamal ne gañe nga waaye nag bu boobaa nag na nga ñëwaat ci télé bi joxe fi lu am solo ndax loolu dafa bokk ci yëf yi su ko defee bii itam baax na lool ci boo xoolee nit ñaare bu ko lekkee bu tëddee bu xëyee da ngay gis ne bëri day am ay laas mag ñi fu ñu ni lor rek laas fu ni kenn ku nekk mar naa xool ci boppam rek ba mu gëjee gis ay laas ci bëtam wala sa doom ñaata weer la wala ñaata at la loolu rek mën nga ci xam ne kon lekk gi jaaratul yoon lekk bu jaaree yoon boo nelawee boo yewwoo bët yi day génne ay laas bët day détecté bët dafay wax ak doomu aadama bi day wane li nga lekk biig li nga reeree biig ah lii de la génn ci mbalit mbokk yi nan taxaw foofu ab seetlu lii nag boo ko dee jëfandikoo li muy njëkk a def ci yow mooy day def maanaam day génne mbalitu biir poison toxique bi nekk ci yaram bi ci deret ji ci bàq gi lii da koy raxas wuute wu teg loolu ma bañ a publicité nga xam ne kuy raxas bool di nga ko ci def lii noonu la mel ci li nga xamante ni mooy doomu aadama kon feeñal naa leen ko xañ ne daa ngeen ko gis te xamuloo loolu lan mooy njëriñ li xañ ne jàpp ngeen ne tamxarit rek moo ko booleeg cere waaye ndekk yëf yi kat cosaan li yàgg na lii ngeen bàyyi ko xel te xam ne nawet bi mi ngi ci cat li yomba ngi ngeen jëfandikoo ko ci cadre bu ngeen xalaat ci biir doomu aadama rek baax na ci moom jarul xolli doom yi ci biir tam yëyal moo xaala yam vitamine bi am bi nekk ci xaal bii mën na ko ay
lim lu xaal baax lii du moroom kon lii ngeen bàyyi ko xel yaakaar naa ne nii ma ko tàllalee bu ngeen ko xoolee di ngeen ko xam su ko defee jar na nag kenn ku ci nekk ut ci ab lim seet noo ci jëfandikoo par jour su ngeen ko defee di ngeen gis résultat bi kon bii dama leen ko indi leen tey su ko defee su ma noppee ñëw ci ñebbe gis nga ko lii toolu ñebbe la ñebbe ngi nii ku xamutoon gàncaxu ñebbe gis nga ko ñebbe nii la mel la waral ma bëgg ci waxtaane benn point rek laa ci bëgg a jël ngir nit ñi bàyyi ko xel xam naa lii nag moom côté baatim dañuy bàyyi ba benn yoon ndax suñ mbokki pël yi moom maanaam bari na loolu ñu ciy def ci wàllu ngir nag yi bari waaye loolu damay bàyyi ba benn yoon ñu def ci benn thème ngir jaglee ko suñ mbokki pël yi ak mbokki séeréer yi ndax dafa nekk secret boo xamante bi boo ci dee rat meew jur goo ko ratee rek jur googee macha allah day law kon mbokki pël yi ñu bañ a sensé seen cosaan bi mbokki séeréer yi nañ bañ a sensé cosaan yi ndax jamono ji léegi encassable xew na ba yu baree bari amatul barke waaye lii ki am nag yu jur nga am ci këll wala lu ñuy wax ab gamb boo ko ci ratee bu déwénee noonu nga koy rataate te nag wooyu day daal di law rek day barkeel kon foofu dafa taxaw ab point ba beneen yoon bi ci toppit mooy bokk na ci ñi nga xamante ni bu ñuy sanc kër reenam dañ koy dagg def ko pilis gas ko ci buntu kër gi suul ko foofu loolee itam dina yombalal nit ki mu njaboot kon loolu bokk na ci wàllu baatin